quand même ñi ngi opposé wu nit ñi gis leen mais ay kuréel am na même bu dul sax affaire élection locale yi kuréel yi bëri na ci opposition bi ñii ñoo ànd ñee ñoo ànd y a des familles politiques dans l'opposition ci ku jàngat da ngay gis ni ñii ñoo gën a jege dañoo créer seen i coalition depuis belle lurette am na ñoo xam ñoo ànd ku ne xam na ne kay Thierno Alassane Sall ak Abdou Mbaye ak Mamadou Lamine Diallo Tekki ak juge Dème entre autres ay juge Dème ak ñeneen mais ku ne gis na ne kay am nañ seen famille politique dans l'opposition am nañ ay affinité politique ba créer seen coalition loolu leer na CRD waaw ku ne xam na ne aussi dans l'opposition mais boo jëlee le front là PDS et ses alliés dañoo am seen i nit ñoo xam ne ñoom créé nañ seenu benn famille politique ñoom it ku ne xam na ne aussi de temps en temps ñi ngi gis ni bu teyee ñu ni par exemple gëm sa bopp mi ngi yaatal mi ngi am ay relation ak ñeneen et cetera Ousmane Sonko mi ngi ko def Pastef et cetera donc y a des familles au sein de l'opposition yoo xam ñi ngi gisee di waxtaan moo tax Omar li mu wax question mu posé. mais est-ce que c'est famille dispersée. waaw c'est des familles dispersées maintenant mën nañu indi solution quel est l'enjeu. waaw l'enjeu du moment nag mooy noonu ñu amee ay kuréel yu bari que kuréel yi waxtaan. gis nga suñu waxtaanu ba Macky Sall def li nga xam ne moom la nar a def ñëpp xam ko mooy gox-goxaan yëpp mu teg coalition boobu nga xam ni. léegi mburoog soow lañ ko tuddee bu ñuy yaatal am na sax ñun ci bëgg a dolli nee nañ ñoom ñoo ko wax xamagun kun ci nar a dolli loolu l'histoire va nous édifier sur kan mooy dem fekki coalition mburoog soow mi defe naa Gloria lañ ci war a sotti léegi Gloria bi ciy sotteeku moom moo ko annoncé mais xamaguñ kan la mais man li ma jàpp mooy opposition bi dañoo am intérêt ci ànd suñu àndul dee nañ man loolu laa gëm ci jàngat ñëpp loolu lañ gëm donc maintenant ni ñu koy defee est-ce que dañu waxtaan par ay kuréel et cetera loolu c'est important parce que man dama gëm ne gox bu nekk bu ñu waxtaanee seen biir mën nañoo jiital kenn. parce que bu ñu créé benn opposition bu bees mooy boobu moo xam ne Macky Sall bu ñu demee ba ñaari camps yi am dina ko créé camp boobu du signifier dara kooku mënta peser sur les élections mais ñi xam ci opposant war nañoo mën a ànd te ni ñuy ànde mooy gox bu nekk ka fa ëpp doole na ñëpp ànd topp ci ginnaawam maintenant su fekkente ne ñaar nee nañ ñun ñaar ñëpp am nañ doole nañ dem à des primaires ça existe dans d'autres pays bala ñuy dem élection mun nañ dem à des primaires bu dee amul consensus local parce que consensus mun na am mooy li ngay wax am na gox yu bëri yoo xam ne ñoom ñi ngi waxtaan seen biir déjà te opposition bi déggoo mais loolu est-ce que possible na fii Sénégal une opposition boo xamante ne dem na ay primaires parce que deux leaders rek taxaw nañ ci seen biir ne dañu bëgg nekk candidat dañoo nekk opposition man ak Omar Faye ku ci nekk ne maa ëpp doole sa morom te ñun ñaar ñëpp opposition lañ bokk mais mën nañoo def des élections yoo xam ne man ak moom opposition bi taxaw ñu voté ñu xool ñu ñaar ko ëpp doole loolu war naa mën a nekk avec des formules yoo xam ne am na par exemple la plateforme seen leader bu Babacar Ndiaye boobu mais plateforme boobu boo xoolee xam ne mën na def genre type élection yi te buñ collaborer ñoom mën nañ ko def te moom il a créé ça pour permettre de régler le problème des élections presque même en dehors du Sénégal donc ñoom bu ñu waxtaanoo moom rek mën na leen teg ci yoon woo xam ne dañ koy organiser ba nga xam du am benn problème ñi nga xam ñoom ñooy xëccoo ci gox-goxaan yi mën nañoo ànd ci biir opposition ñu dem élection ñu déggoo ci ni ki gagné ñoom ñëpp ñooy topp ci ginnaaw parce que xam nga lu bees ci élection yi Fatou Abdou mooy que pour la première fois Sénégal nar a dem ci élection locale yoo xam ni raw gàddu la parce que bu njëkk da ngay jiite liste gagné ba noppi ñu dem di xëccoo mairie ba ñoom sunu gars yi ñoom Cheikh Oumar Talla politiciens yi gisee seen biir daal di lay tegg yow mi gagné woon yow mi jiite woon liste bi gagné ñu tegg la du loolu am na Pikine am na feneen da ngay gis ki gagné woon liste bi jiite ko ñu dem waxtaan seen biir dem guerre sax yenn conseils yi daat lay tegg yow dootoo nekk maire bi léegi nag loolu jeex na léegi ku jiite liste bu liste ba gagné yow yaay maire bi mooy au soir de l'élection ma dooli la si au soir de ma dooli la ci léegi ça veut dire que bu fekkee dañu voté daam moom mooy nekk tête de liste man su ma la votélee dafa may leer ni yow laa voté voilà électeur moo tax ñuy wax suffrage universel direct électeurs yi ci bis bi ñuy voté dañ naan man diw laa bëgg mu nekk sama maire loolu amuloon avant donc bu guddee bu 18h jotee bañ tëj urne bu ñuy commencé dépouiller rek xam nañ gox kan mooy maire bu guddi jotee dëkk yëpp yi Sénégal commune yëpp dañuy xam kan mooy maire bi donc pour la première fois mu am Sénégal kon nag élection yi du caaxaan kon nag opposition bi comme xam nañ ne kenn jàkkaar lool ci pexe la nekk te dinañ dem tuut ci kanam ci mooy système bi ak ni mu koy doxale ci pexe la nekk yoo xam ne élection yi du jaar yoon parce que man dama lay wax li ma gëm élection yi du mës a jaar yoon fii Sénégal mais bu opposition bi àndee
njuuj njaaj bi mën na bañ a feeñ c'est-à-dire parce que njuuj njaaj bi dafa am pourcentage bu mën a andil nguur mais bu ñu àndul bu jëlee moom njuuj njaaj ji boo lekk ay doole bi mu yore parce qu'on le veuille ou non boo nekk au pouvoir ak say influence ak say moyen da ngay am doole am ñu la votel directement ñoom say électeurs lañ boo ci doolee sa njuuj njaaj nag da ngay mën a dem moo tax ma ni opposition bi gis nga bu ñu àndul nekk fi def dans leurs égos ku ne naan du ma wax ak kee waa gëm sa bopp ni non man du ma wax ak ñee waa Pastef ni du ma wax ak ñee waa PDS ni non man maa fi war a ëpp doole donc collectivité na ñëpp topp sama ginnaaw avec arrogance dama joxe exemple rek bu ñu defee loolu ku nekk di jaay arrogance Macky Sall day toog ca paleem ba kontaan xam ne yëf yi mat na mais bés bu ñu àndee dëggal seen bopp gëm seen bopp sénégalais yi surtout que ñëpp gis nañ ni li xew jot na pour mu soppeeku parce que maire yu bari seen dëkk dañ leen a mere seen waa goxaan dañ leen a mere seen les administrés dañoo mere maire yu bari te président Macky Sall am na jafe-jafe moom it pour def investiture am parce que localité yu bëri am na ay kàngamam yu fay xëccoo kon moom it am na jafe-jafe comme ni ko opposition bi amee kon nag man jàpp naa ne su opposition bi àndee ce sera vraiment une grande première mooy ñu nar a dem mën nañoo créer waat la situation de 2009 ñu ñëwaat ci élection yoo xam président de la république bi day dem à des élections yoo xam si presque day perdre des communes clés donc man lii laa gëm ni moom mooy solution bi opposition bi am mais c'est Malick bu ngeen déggoowul oui c'est ça ku ci ne naan man duma wax ak kee ak naan kee woowoo guma ak yooyu loolu man pour man amul benn importance c'est-à-dire que ñooñu woote pour man dama jàpp parce que Pape Fat Abdou question c'était opposition bi nekk en gestation ànd bi nekk en gestation li mu wax lu leer la mooy kon sotteegul mais mi ngi waaj ñu ngi waxtaan waaw ñu ngi waxtaan waaw c'est ça mais waxuñu fi lu wute lool kon nag li nga fi wax yow loolu lay dëggal ka waxtaan commencé na am maintenant nag waxtaan bi xëy na yow mën ngaa gis ni niñ ko waroon def mooy woowandoo ñëpp ñoom ñu gis ni woo ñenn ñi en attendant comme ay affinité am na ci bu ñu paree ñu yaatal mais gëm naa ni yaatal mënta ñàkk bu fekkee bëgg nañoo gagné communes yu bëri ci élection locale yi bu ñu ko deful bu élection yi jeexee ca ngoon nga dinañ mere ku leen deful dara kon opposition man li ma leen di digal mooy nañ teg de côté leurs égos ñu àndandoo ñoom ñëpp gox bu nekk xam nañ ko fa ëpp doole. c'est ça ci seen biir. ñu àndandoo ñoom ñëpp bu dee dem nañ ba ñaakaar ne ñaar ñi ñoo tolloo doole ñu def. une élection primaire bu leen di permettre ñu départager leen te ñu déggoo ci ba kenn gañe topp ci ginnaaw bi daal lii laa jàpp ne suñ ko defee mën nañoo jàkkaarloo président Macky Sall alors sinon jarul dem élection sëñ Saliou est-ce que tey li nga xam ne tàmbali na ci coalition bi déjà ku ci nekk di yëkkati ay kaddu indiwul syndrome bi amoon en 2012 entre Benno Siggil Sénégal Benno ak Tanor bi nga xam ne dañu dem ba jub élection présidentielle xaajaloo mu jigi ñoom ñëpp ñu perdre ces élections mais loolu